benn yoon. Constitution bi dafa am article 60 article 60 nee na ki démissionné ci parteem wala ki démissionné ca la ko yóbbu assemblée nationale kooka mën na faa jóge waaye ni ma leen ko waxee mënuñoo wane lettre de démission mënuñoo démission de fait la ñuy wax waaye fañ ko waxee sax ka ñu yónni pour mu wax ko moom il n'était pas habilité parce que Benno Bokk Yaakaar la waroon a wax donc ñu dal di violer article 60 teguñ ko ci yoon violer aussi article 7 bu règlement intérieur dañu ne député bu démissionné ci sa parti dañuy jël prendre acte démissionné wu kon nag lii nga xam ne jël nañ ko ci dogal du dara lu jaay doole du leneen ci ku ko taxawal parce que président Macky Sall nag mënul wax ne taxawaluma ndax lu mu sa yor ci politique maa ko jiite depuis 2012 waaye mel na ni suma présence ci assemblée nationale gis Marine Le Pen mi saaga nit ñu ñuul ñi di saaga jullit yi moo ko gën a waaw loolu nag moom foog nu taxaw parce que nag président loo am doole nag ñun nag ay doomu aadama la te ay gor a ngi fi ba tey loo mën ak doole boo mënee am boo bëggee teg nit ñi injustice kenn du ko nangu man de du ma ko nangu ba lu ma ciy fekk ma ci moom bu fekkee ne mu ngi déglu xam na lii ma koy wax ne lu ma gëm la ndax dama ànd ak moom ci condition yoo xam ne ku amuloon fit doo ànd ak moom injustice boobu nag dinañu dem voilà ci fanu koy contesté waaye nag dinañu taxaw maa ngi gërëm aussi député yi nga xam ne ñoo ne bureau assemblée nationale te watewuñu ko watewuñu lii nga xam ne jaay doole kese la du leneen réew mi nag ci ay sart la teguwul nag ci doole ndax bu doon doole rek président Macky Sall du fi nekk benn rek ci pàcc yi ne président Macky Sall démocratie ak droit soxalatu ko loolu nag lu grave ndax moom président Macky Sall te ñu fekkee ko nag ndax bi ñuy ànd ak moom candidat Macky Sall bu fekkoon ne lii nga xam ne noonu lay bëgg a doxale ak ñi d'accordul ak moom bu fekkoon ne président Ablaye Wade noonu la doxalee ak moom ca ba mu créé parti ba mu ñëw ba ci élection kon heure bi du ko fekk ci bopp réew kon du am moom dañu ko convoqué commissariat. procureur tànnee ni flagrance la jël mën na jàpp Ousmane Sonko su ne préliminaire la jël mënul jàpp Ousmane Sonko yoon na ko wax du ko mën a jàpp lu dul assemblée nationale dafa yëkkati immunité parlementaire ñu seet ma leen fàtte ma ne mbir mi ñaari yoon moo ci am su dee flagrance la mën nañ jàpp Ousmane Sonko suñ ko convoqué képp ni mu def bu ñëwee mën nañ ko jàpp su ñëwul mën nañ ko jëli su nekkee fu muy jëndee café mën nañ ko fu mu nekk mën nañ ko jàpp xanaa loolu gis ngeen ko ba tey ay nit yu nit jàpp flagrance kay bu fekkee moom nga def enquête foo fekk nit ki mën nga ko jàpp nee na man ci complot bi laa bokk dama ko bëggoon jàpp ñu ne déetawaay mu ne commandant section recherche bi nga xam ne moo yor élément yi nga xam ne fu Sénégal nekk mën nañ ko faa yónni mu jàppi ka fa nekk nee na kooku ci complot bi la bokk kon procureur nga bëgg am doole tuuti 3 février bi Adji Sarr déposé plainte nga xam ne coalition wëragu ko nga xam ne collectif bii yëgaguñu lii nga xam ne Sénégal yi yëgaguñ ko moom génnagul wax ay avocat am waxaguñu ay àndandoom waxaguñu moom rek mu nekk wala ña mu nekkal bëriwul ñu am doole ji jëpp ak sañ-sañ bi suñ ko yóbbu woon pour ñu jàpp ko ku koy sauver kon bu fekkee ne dañ ko bëggoon jàpp wax na leen wax fu mu jaar ba jàppuñu ko comme du doyal ci Serigne Bassirou Gueye day tàppe rek di dóor dafa wax ba dëggal ma moom lii ma wax nii moo ko dëggal moom moo ma doon gën a chargé dëggal ni man mënu ma koon a jàpp su fekkee loolu gendarme yi wax assumé naa ko su fekkee man nee nañu maa teg pression gendarme yi ni ko Ousmane Sonko waxee ni yàkkamti leen amul problème ma assumé naa ko boo gendarme waxee maa ko assumé
xëy na maa bëri xadar gendarmerie bu fekkee ñoom seen rythme bokk la sama rythme kay ma teg leen pression loolu du problème kon maa teg pression gendarmerie mais dafa am problème Ousmane su nee maa teg pression gendarmerie pour ñu gaaw kon loolu maa mooy lan la teg mooy maa teg pression gendarmerie pour dafa ne nañ maa leen teg pression pour nañ tëj procédure bi yónnee ma ko procédure bi bu ñu ko tëjee yónnee ma ko mooy lan mooy jeexal na mënatumaa jàpp kenn. kon ngeen xam ni décision arrêté ko moom mënul woon a ne amul woon su ma nee nekkul woon nag mooy xam nga Serigne Bassirou parquet la nekk su ma nee décision arrêté ko mooy man sama jëmm bopp bu décidé mu woon jàpp ko waaye mooy kilifa yi ma mën a jox instruction muy procureur général aussi joxuma instruction parce que boo ko joxoon ma jàpp ko aussi loolu na leer su ma noonu Serigne Bassirou je vous ordonne d'arrêter dama koy jàpp su ma ko bëggee jàpp dama koy jàpp kon dama lay won ne la man jàppuma ko te aw ma auto instruction wala lenn luy tax ma jàpp ko kon lii rek moo fi xew daa war bés bi ñu jagleel douane ñu koy mandargal 26 janvier ci at bu nekk fii ci Sénégal waral ba tax tey ñu wone li nga xamante ni moom mooy jaloore yi nga xam ne ni douane daal dina ko amal ci biir réew mi tey ñu dooree ko ak benn CESE bi nga xam ne jàpp nañ ne moom mooy record mu di ñetti téeméeri kilo cocaïne bi nga xamante ni boo ko xayma mu ngi toll ci ñeenti milliards ci suñu koppar xew-xew gi mu ngi amee fële ca Kidira benn dëkk bu nekk ci frontière bu Mali. gannaaw ay intervention yu bëri ci biir réew mi douane daal dina teg loxo ñeenti kilogramme cocaïne ca Kaolack buñ ko xayma mu ngi tolloo ak 2 milliards ci suñu koppar ay munitions de guerre yoo xamante ni valeur bi mu ngi toll ci 3 milliards ci ab benn opération bi ñu duppee bouclage des réseaux et couloirs de trafic illicite ñoom lii di douane sénégalaise daal di nañ teg loxo ay faux médicaments ñu toll ci 103 millions ak ay billets noirs yi nga xamante ni xayma nañ ko ci 452 millions foofu ñu ngi ko jàppee woon ca Nioro ak ca Ila Touba. ñu yàgg ko considéré comme zone bi nga xamante ni fa la ñu defee li nga xamante ni moom moo di transit Afrique de l'Ouest ak Afrique centrale de léegi ab benn dëkk ba nga xamante ni li ñuy consommer ci drogue jéggi na dayoo gannaaw rapport de l'Office national des États-Unis contre la drogue et le crime te ñu fosaloon ko ci weeru juin bi jàll. xeex ngir jële fi li nga xam ne moom lañ jàppee ne crime organisé la loolu moo di défilé bi nga xamante ni direction de la douane nationale lancé na ko. ci loolu nag mu ciy woo li nga xamante ni moom mooy population bi ngir amal ab collaboration ak takk der yi ngir jële fi jëf ji ñu mel. cérémonie boobu war a mandargaal journée bi nga xam ne moom lañ jagleel li di douane sénégalaise mu ngi war a xewee foofu ca siège de douane nationale. jàmmarloo la ñu nemmeeku fan yii di diggante force de l'ordre yi ak marchand ambulant yi ci marché Dior bu Parcelles Assainies loolu lépp ngir jëmmal di ndogal bu mairie ba muy di loo xamante ni marchand ambulant yi di ko naqar. ñun duñu ay guinéen duñu ay congolais duñu ay burkinabé on est des sénégalais. démb yóbbu nañu suñu ay grand suñu ay boy suñu ay rakk suñu ay njaboot ñu jël la yóbbu fanaan la police yeewu 8 heures am ñoo xam ne yóbbul ñu leen ndekk ñu ne yóbbu nañ leen fa ñu defeere leen à nom de quoi 24 heures même pas 24 heures nga defeere nit ki nag luñ fi def ñaaw na crime lañ fi def centaine de millions lañ fi yàq jàpp ak rajaxe ça fait 2 dañ ko rajaxe monsieur comprendre 4 pala lañ fi indi camion lañ fi indi. ñi nga xamante ne ñooy riverains yi ñu ngi rafetlu jiite politique bu mairie ba. mu ñëw yam nettement ci lacrymogène bi maa rek yam ci loolu mënumaa def dara démb encore ñu nekk fi seen biir di xeex ba nii lañ tojee suma vitre kii bi quoi vitre niñ ko xeete balcon bi. décision bi nga xam ne maire bi jël na ko moom wax dëgg yàlla dañ koy apprécier quoi parce que ñun fii lañ dëkk fii la ñuy yor suñu njaboot mais situation yi amoon fii ku fi nekkul mun ñu la ko wax quoi doy na waar parce que dafa demoon ba dafa débordé lu nekk dafa war a am limite quoi voilà déjà li fi nekkoon man jàppoon naa ni doy na mais fekkee ne dañuy bàyyi nit ku ñëw teg fu la neex te dem ba ñoom xëy na seen affaire na baax mais ñun ñi nga xam ne dañ fay nekk dafay suñuy taxe dafay suñuy yor suñu njaboot ak yooyu dañ ci sonn. commerçant yi kese ñoo ko sàkk riverains yi nga xam te ni ñoo nekk di jaaykat yi ak riverains yi ak usager marché yi ñoom vraiment sàkku nañ ko
jot na ay correspondance yoo xam te ne bi ci loolu la tënku moo tax mu jël ay décision waaw am nañ ci satisfaction moom wax dëgg am na lu ñu fa naxari clientèle bi marché bi ñu ko ñëpp waxee nee na jaayatuñu parce que ku ñëw foofu nga yem moo tax nag léegi pour permettre usagers yi mën a accéder ci marché bi aussi loolu pour mën a doxal nit ñi seen jaay il faut ñu jël ci ay matuwaayam ba commerçant yi mën cee kontaan. fi mu toll nii tamit dem ak ci mu ngi dem comme ni mu waree acteurs yi di ñaan ñu toog waxtaan ngir ñu mën a indi solution bu mu ci ay. nañu encadré booy yi nañu encadré booy yi ah suñu encadré booy yi ñu ne ni ngeen toogee baaxul comprendre ñu defaraatal leen toogaay bi ñu defar toogaay bi. parce que lu xeex am lépp ci kaw table rek lay mujjee waxtaan wala nga sàmmonteeg li nga xamante ne bii moom la yoon wax mais bu fekkente ne dafa nekk da nga nekk ci illégalité waroo nekk fii ne da ngay jàmmarloo ak góor ñoom nañu xam ne nañu retenir xam ne jamono bii fi mu nekk nii loo fi bëgg waxtaan ak gisee toog waxtaan moo koy régler ba mën a am solution boo xam te ni dina arranger ñëpp kenn bañ a loru. voilà léegi nag li ñuy ñaan rek mooy lii ñu jël ñu continuer ko mu bañ a tey yam fii quoi parce que suñu demee 1 mois comme ni ñu daan def 2 mois ñu bàyyiwaat ko amul benn sens te bu ñëwee day gën a garaaw voilà li ñuy ñaan yàlla rek mooy ak ñoom ñu taxaw ci bu baax xamante ni fii aussi tamit ay nit ay responsable ñoo fi dëkk lii ñu jël ñu continuer ko quoi. fii ci Sénégal daanaka secteur informel ay junni xale ñoo ci liggéey comme fii nii marché Dior bu Parcelles Assainies ñu ci bari ci ñoom daanaka ci illégalité dañuy nekk acteurs